man dama jàppee sama bopp benn mbedd mu mag. nee na moom dafa jàppee boppam mbedd mu mag. ay këram ko séq. ay kër séq ko. ci ndeyjoor ak càmmoñ. ci wàllu ndeyjoor ak wu càmmoñ. ñu ne ma bu ci romb benn kër bu yàqu boo ci romb mu yàqu loo ci man ci defar def ko. ñu ne ko Abdou jaaral ci mbedd mi di xool ndeyjoor ak càmmoñ kër goo fi gis mu yàqu daal loo ca mën na ko ca daj ba mu defaru. kër yi mooy ban. kër yooyu muy junj mooy yan. mooy wàllu doomu aadama. mooy wàllu doomu aadama. ak wàllu yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci yàlla. ak wàllu yàlla wi war doomu aadama ci yàlla. muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaar loo yow Abdoul Aziz. ñu ne maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal lépp loo romb loo xam ne jaamaar loog doomu aadama yi mën na caa sababoo. waxuma sax sa bokki Sénégal waaye foo ko dégg te man ca dara. waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara. lu mu ci doon def ci sa kemtalaayal kattan la ca des bàyyi ko ci loxol yàlla. fu mu fu xewee daal def ci sa kemtalaayal kattan la ca des nga bàyyi ci loxol yàlla. kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaarloo. mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mi ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo. muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan war naa ko sotti ci xalwa. nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba doonte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wanaasuwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam. ndax daw la yàlla wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. dëgg la suñ ne ko moo Abdou ndox mi lu tax naanoo ko xanaa fayee ko xal wi mu ne xanaa la yàlla wax a tax ma def ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna allaha shadidul iqaabi dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it bu lawee dana la tiqal. wala ma def ko boog ngir Seydina Jibril. wala boog sëñ bi nee na mu def loolu ngir Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam. seetal Seydina Jibril daraja ji ko yàlla jox. seetal Jibril daraja ji mu am fexe bay ndawal yàlla. waaye am na juróom-ñaari yëf yu yàlla jagleel doomu aadama. waaye nag yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne. bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama. benn nga ca bu am njëriñ boo xam ne ba Jibril yëree njëriñ yi ca biir ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu foore nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee. te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk. te mooy diggante ay bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko. bi ci des. sëñ bi ne bi ci des. moo di wàllu diine ji. mooy wàllu diine ji. man awma sulta awma saytara. nee na moom amul kattan amul sañ-sañ. sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def yaa war a tere ñu bàyyi aw ma ko. sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi. aw ma saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def lu la neexul ñu bàyyi. nee na loolu ñuy wax saytara it di firi maanaam yilif ay nit not leen ba loo wax la ñuy wax loo def la ñuy def. loo bàyyi ñu bàyyi. waaye xanaa ci société bi la bokk. waaye nag yooyu yépp bu ko ñàkkee it nag xanaa bokk na ci société bi nag. te société bi bëgg naa mu dox ndax sama quote-part su génnee ma am lu ma dund. nee na bëgg na société bi dox ndax yàlla quote-part bi mu ci am su ñëwee duun ba mu am lu mu dundee. dund ci wàllu adduna. su ko defee mu dund ci wàllu adduna. dund ci wàllu laaxira. dund ci it ci wàllu laaxira. ne man naa kayitee sama lamiñ ne naa jéema. sawe sama bopp saw qui peut. nee na mën naa téye boppam jéem a sawee boppam rek boppam doy ko sëkk. waaye loolu fasuma ko yéen def ci Sénégal. waaye moom fasul yéene dundee noonu ci réew mi. waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yu mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am réew mi am ko danaa ko jaare ca ñoom. waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti du am kattan gi bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppikuk loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk moo xam ci réew mi la ci jëmm yi wala yeneen du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg. su dee ci wàllu diine ji doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji nañu daje seet ko. nee na bu dee ci diine ji doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii de nan daje seet ko. te itam ñu teg secte yi fële. te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële.
ñu teg yi nga xam ne ay ngir la. nee na nu teg ngir ya fële itam. waaye ñu tëral amaamana ashariata wa sunnata. waaye nag nu teg ci sunu kanam attey sharia ak sunna. wal kitaaba. nee na ak alquran. ñu gëstu. su ko defee ñu gëstu. borom xam-xam yi lañ bët. borom xam-xam yi lañ bët atte yi. ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam condition nangam condition nangam. ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam. ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp. ñu ne kon ñun ci suñu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal. ñu seet ko. ñu seetaat. man ko defar. man koo defar. ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dénk xam-xam ak sharia. ñoom kilifa yi yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia. kenn ku nekk summi sa mbubum daraja. kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja. fas yéene wuutu yàlla ci jaam yaag sallallahu alayhi wa sallam. fas yéene wuutu yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dara dox. ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox. waaye amuñu pouvoir buñ ko doxalee. waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko doxale. kon fan la ñuy dellu. kon fu ñuy dellu. dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi. nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu yàlla ci jaamam ñi wala ñooy yari yàlla yiy jubbanti jaam ñi. ñu dajaloo. su ko defee ñoom ñu dajaloo. seet ci suñu biir ñu am teggin am yar mën a waxante ak kilifa. tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu am yar ami teggin xam nu ñuy waxee kilifa. loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp laa wax de. nee na moom day buy wax ñi dëkk réew mi ñëpp a ko tax di wax. parti yaa ngi ci. parti yaa ngi ci biir. sëriñ saa ngi ci. sëriñ saa ngi ci biir. ñu seet point yu nga xam ne moom la ñu bëgg. nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg. ñu ñaan audience. nee na su ko defee ñu ñaan audience nag. dem toog ak président. dem toog ak kilifa ak réew mi. président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñun sëriñ siit mën nañu ëpp yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci yàlla la bàyyi ko. nee na président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñoom sëriñ siit mënuñu ëpp yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee yàllaa leen ko ràng. su dee ci sëriñ si. bu dee ci wàllu sëriñ si. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. ñu ne ñun kët kër Baay Sëriñ Touba lañu yaakaar. ñooñee ne nu ndey kër maam borom Touba radiyallahu anhu lañu yaakaar. wala Cheikh Sidiya lañu yaakaar. wala ñenn ñi ne kër Cheikh Sidiya radiyallahu anhu lañu yaakaar. waaye du njaboot ga liggéeyu Baay Sëriñ Touba bu dëggu ci yàlla loolu la yàlla farañ faye Sëriñ Touba faye ko Cheikh Saadu Abihi faye ko Limaamu faye ko keneen jaare ko ci seen njaboot. kon ñun ñi fi des bu ñu yàq liggéeyu mag ñi. nee na kat googu pal wala jooju daraja wala googu ngëneel kilifa yooyee amee wuñ ko ci ni ñu juddoo ñu ngi ko amee ci sonn guñ sonn ci yàlla ba yàlla xam ne yeyoo nañ ko mu ràng leen ko ràng moomee di dem balaawaale doom yi balaawaale ñii fi toog tey kon ku ne war nga xam ne li nga am yàlla la ko jox. su dee ci président moom itam amul njëgam Alaaji Malik amu ko Cheikh Sidiya amu ko mbaaxu yàlla waaye kenn amu ci loo jënde lool yàlla. nee na moo tax moo xam kilifteefuk président de la république la gumu yilife nit ñi wala kilifteefuk sëriñ si gu ñu yilife taalibe yi kenn amu ci njëgam yàlla daal la soob mu yenkee wal leen ko. kenn ci ñun bañ a ëppale nit boppam. su ko defee nag ni ñuy def kenn ci ñun bu mu ëppalee boppam nit. yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee ñun ñëpp ñu nekk benn parti nekk benn di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel. nee na yaakaar naa ne bu ñu doxalee nii kilifa diine yi waxtaan ci lu defar réew mi borom parti yi waxtaan ci lu defar réew mi ñëpp di waxtaan ci lu defar réew mi te bañ nag defar nag ci loo jëme ci sa poos nee na kon yaakaar na ni réew mi baax. waaye kon kenn ku nekk ne xam na yàllaay borom. waaye nag loolu liñ ci mbubboo daal ku ne da ngay xam ne yàllaay borom. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh danañ ñëw di ko laaj mbirum ahlul kahfi. nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokki Quraysham ya ñëwoon nañ di ko laaj mbirum gaayu xuntu moomee yàllay wax ci alquran ja muy ashaabul kahfi. mu daal di wax na rek dem leen ba ëllëg. mu ne leen dem leen boo ëllëgee ngeen yonent bi ne dem leen boo ëllëgee ma tontu leen. yàlla ne ko gis nga sa bopp léegi. te nag dafa fàttee wax incha allah nag yàlla ne ko sama ndaw li yaa ngi gis sa bopp nag léegi ba dootoo ne incha allah. waaw maa ngi lay nekk ba ëllëg. waaye baax na danaa la seetaan ak gaañu boo ëllëgee de.
ba nga xamee ne mbir ma tàgg na. ba la jotee nag gaa yi ñëw yonent bi xool leen ñu xool ko mbir mi ni kàkk. mu tiis ko lool. yonent bi nag ci arab nag xaw am lu ko naqari ndax moo ko waxoon. yàlla ne ko yow a de. yàlla ne ko lii la dal yaa ko teg sa bopp de. soo ma bàyyi woon ak sa bopp. soo ma bàyyi woon ak sa bopp. man mi la yónni. man mi la yónni. loo dugg dana ca dugg. kon loo dugg ma dugg ca ak yow. comme nga doyloo nga sa bopp. waaye nag gannaaw da ngaa doyloo sa bopp rek. yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu laaja li ñu laaja ngi nekk. yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu la laaja ngoog na tontu ñëw. a tontu ñëwul. tontu ne kàkk rek tak. yàlla ne ko bu ma amati de. yàlla ne ko danaa la xettali waaye bu ma amati de. wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. nee na alquran ja daal di ñëw nag laa taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadkur rabbaka isa nasita. nee na ko bul wax di menn mbir bul dogoti ci menn mbir bul diggee ci menn mbir te waxoo bu neexee yàlla waaye boo bëggee sa xel boo waxatee gaañi it deema geesu xam ne lu sotti mana su ko defee it kilifay diine ji. nee na su ko defee kilifay diine ji itam. il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi di leen delloo si nànk par étape ba ñu dellu si ci li nga xam ne fii ridallahi wa rida rasulihi. waaye kilifay diine yi nañ mu daaranteeg nit ñi nañ naxanteeg ñoom nañ raayanteeg ñoom di tabbal ndànk di leen digal li yàlla bëgg di leen tere li yàlla bañ di leen ko jéem a miinal ndànk te bañ na këtëb ci seen kaw bakkan ku ko tereendoo yi mu tàmm yëpp yaa ko rey duñ la ci déggoog yow. Abdou it bañ a wax ne ñii rus naa leen ba duma doxal luwa. Abdou itam kay borom réew mi bu mu ne man de jëmm yi ci sama kanam dama leen a rus ba teggi fi yoon nag. lu ko neex nag na ko defal ku ko neex. lu ko neex nag na ko defal ku ko neex. waaye luwa moom. waaye yoon nag moom. ñëpp ci bokk yam. moom daal ñëpp ci bokk yam. xam ngeen luwa mooy lana. nee na luwa mooy lan. mooy la yàlla wax ca alquran. mooy la yàlla wax ca alquran ja. ne dëgg mooy luwa. yàlla ne dëggay luwa. allahu huwa alxaq walxaqu huwa allah. waaye nee na yàllay dëgg yàlla luwa mooy dëgg. yàlla ne su dara desulee lu dul génne dëgg pour wax ko ngir man. yàlla nee na su dara desul nag lu mooy analyser dëgg ba mu taxaw nii nga war koo wax ngir sama jëmm. su boobaa. bu boobaa daal. kunu qawwaamina bil qist pour lan shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum